asalaamaaleykum mbokku internetu Dak Médina asalaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre un peu partout à travers le monde ñoo ngi leen di ziar ci weeru koor gi ni naan rek dugg nañ ci bisimilah rahmaani rahim yàlla nañ ci génn alhamdulilah rabil alamin comme ni ngeen ko séen rek ñoo ngi nii fii tey ci place du troisième millénaire ma toog nag sama ñaari gars ñuy ay anciens détenus nag formé benn association bu ñu tudd association pour la réinsertion sociale des anciens détenus wax dëgg yàlla ñu duggoon biir prison dafa am fa ay jàngat génn fa pour bañ nit ñi duggaat fa ñuy def di def sensibilisation di def ay action pour nit ñi bañ fa dugg vraiment ma lee xam naa rek dinañ gën a xuus ci waxtaan bi après ci kanam dinañ wax ci mouvement bi dinañ wax ci stigmatisation yi nga xam ne prisonniers yi am nañ ko su ñi anciens prisonniers yi am nañ ko dinañ wax tamit ci seen projet dinañ wax tamit ci li jëm ci wàllu Dof Ndeye dinañ wax tamit ñoom tamit ci li jëm ci rencontre yeeg ak seen réalisation xam naa rek du ma jox rek lu dul kii si muy président association muy Bello ma bàyyi la nga nuyoo. waaw asalaamaaleykum mbokk Sénégal ñu nuyu ñëpp waa diaspora bi donc Sénégal ñëpp dina war man tantaax bu yaatu bu dul jeex rawatina les abonnés de Dak TV Dak Médina Dak Médina man leen jox seen wàccuwaay di baalu ak ñëpp te di leen baal ak ci weeru koor gi. ok ki nekk sama càmmiñ mooy Papis Faye moom di porte parole mouvement bi Papis ma bàyyi la nga nuyoo. waaw maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu waa àdduna di nuyu waa diaspora bi di nuyu waa Sénégal bi di nuyu waa Dak Médina surtout di nuyu sama mbokk waa Médina di nuyu waa banlieue bi. ok waaw ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal weeru kooru jàmm yàlla ñu dugg nañ ci koor gi yàlla defal ñu jàmm ubbil ñu buntu wërsëg gi dàqal ñu xewal yi mais ñu ay defal ñu jàmm surtout si Sénégal di leen nuyu di leen ziar. yaa ngeen jëf. ok Papis xanaa damay ñëw rek ci Bello. ngay président association pour la réinsertion sociale des anciens détenus pour association pour la réinsertion sociale des Médinois ñoo xam ne ay anciens détenus lañ bon Bello mun nga ñëwaat tuuti si mouvement bi ak ngeen ko formé ak yooyu ak fan la toll léegi bi ngeen ko débuté léegi. waaw mouvement bi depuis 2017 la. donc ñu àndoon si ak Cheikh Ahmed Tidiane Ba. donc mu doonoon ka nga xamante ni sax maanaam mën naa ne xelam la ndax dañu àndoon ak moom di liggéey di jàppale détenus yi doomu Médina yi donc à un certain moment donné moom ci boobu moo ñu ne jug leen ngeen dem ut ay kayit taxawal benn association ba nga xamante ne tey jii nii day doon apolitique loo xamante ne tey jii di ngeen ko mën a def ngeen liggéey ci jàppale si doomu Médina ak doomu Sénégal donc depuis 2017 ba tey ñu ngi ci koy yaatal boo xoolee taxawal yoo xam ne ay doomu Médina lañ ànd ak Ahmed Ibamar ak Papisco mii donc xam nga boo wax léegi mun naa ne tamit ñu ngi wër si prison dañuy dem Koutal dañuy dem Camp Pénal pour sensibiliser les Médinois détenus quoi. waaw mais donc léegi maanaam du sax affaire du Médina quoi. dañ ko def affaire du Sénégal. parce que maanaam dañu xool ni bu ñu koy amalee Médina kese parce que souvent bu ñu doon dem si yeneen prison di génnee yoon doomu Médina kese dañ fay fekk suñu ay yeneen am di jàmm yi nga xamante ni c'est des collègues yi nga xamante ni bokkoon nañu wax ñoom bërëb ba. tey jii day ñaaw nga ñëw tey di jël say. wala sax ñu dëkk ci environnement yi. Fass Gueule Tapée Colobane ak yooyu quoi parce que lépp c'est le Sénégal. ñëpp ay doomu Sénégal lañ. donc bu ñuy jàppale pour le bien. de notre peuple quoi. pour toute la jeunesse sénégalaise. donc léegi moo tax nekkatul pour Médina kese. pour Sénégal yëpp la. donc ñu ngi siy def ay jéego boobu ba tey. waaw booy xool nag mën naa ne man ak Papis maanaam ñoo si def suñu kéem kattan xëy na bu njëkk am nañu doon jàppale muy Cheikh Ba mais ça fait un beau temps gisatuñ ko tu vois ba yàlla def na chaque weeru koor dañ doon war prison yu bëri comme daaw dem nañu 100 mètres dem nañu ñu tudd ci fële fi nekk malade yi muy pavillon spécial donc ren dañu bëggoon dem Koutal bëggoon nañ dem tamit quartier femme Rufisque si soxna yi tu vois pour tamit def comme ni ñu doon def ay dons ci koor gi quoi. waaw loolu ñu ngi ci di lancer wàllu appel bi di woo ñëpp. koo nga képp ka nga xamante ni mën na si ñëw jàpp. xam nga pour dimbali gars yi. ok Papis ngay porte parole mouvement bi mun nañ xam yan réalisation ngeen def ci diggante bi ci boobu ba tey bi ngeen ko lancé ba tey. waaw association bi tam comme ni ko Bello waxee rek moom président association bi nekk na association boo xamante ne c'est national quoi maanaam Sénégal moo ko. léegi daal nekkatul local quoi léegi c'est national quoi c'est national parce que tamit comme ni ko waxee rek
Médina boo ko déggee mooy Fass mooy Grand Dakar mooy Sicap tamit te boo xoolee tamit Dakar mooy banlieue mooy Sénégal région yi tamit ñëpp si lañ bokk. association bi daal maanaam bàyyul benn doomu sénégalais. képp kuy sénégalais maanaam ci association bi nga bokk. mais association bi tamit jot na def ay réalisation def nañu depuis 2017 ba léegi jot nañu àtte plus de 246 cas yoo xamante ne. ñoo xam yéen leen appuyé ñoo leen appuyé ak sur la présence de maître Iba Mar Diop moo taxaw. jàppale leen ngeen utal leen avocat. avocat taxaw leen sur le plan juridique. loolu nag maître Iba Mar moo leen plaidel te loolu ñu ngi ko recensé woon sax plus de le 31 décembre comme instant bi nii sax war na ko ëpp. te maître Iba Mar moom day ñëw plaidel leen la gratuitement pour jàppale leen pour gratuite parce que moom mooy avocat association bi. des fois nag amul benn bonne volonté aussi autorité sénégalais bu koy jàppale ku dul Cheikh Ahmed Tidiane Ba des fois moo ko doon woo. di ko jox xaalis di ko taxawu di ko jàppale sur tous les plans. mais maître Iba Mar moom mooy avocat association bi. moom wax dëgg neex yàlla moo ciy jàpp di jóge na fii sax dem ba ci région yi. fu ci mel ni ay Diourbel di plaider même 2000 problème bu mu amee problème. maître Iba Mar ñoo àndoon dem ba Diourbel plaider ko. mu nekk suñu mbokk Médina bu baax 10 000 maa ngi koy nuyu di ko ziar mu nekk doomu Médina nekk hardcore nekk gentleman. maanaam association bi bàyyil benn doomu Médina. bàyyil benn doomu Sénégalais même am na ñoo xamante ne ñu ngi ci banlieue bi. association bi ñu ngi leen di jàppale tam di leen plaider quoi. ok mais ginnaaw ci loolu dugg ci yemu leen lekk ci dugg biir prison bi xool recensé ñi ngeen war a mën a dimbali pour ñu plaider xanaa tamit suñu génnee tamit war ngeen leen mun a xool orienté leen ci fenn foo xam ne war nañ fa mun a jàpp est-ce que loolu yéen a ngi ci. waaw loolu tam ñun ñu ngi ci parce que boo xoolee y a beaucoup de gens qui nous tendent la main pour sortir dans les milieux. mais nous on n'a pas les moyens. mais am na ñi nga xamante ne jot nañu génn comme Médina fii Cheikh Ahmed Tidiane Ba sax jot na leen woo. financé leen. Cheikh Ba def na loolu. jot na am na ay détenus yu fi génn mu woo leen financé leen jox leen xaalis jox leen ay projet ñu bind mu jolli xaalis jox leen. loolu Cheikh Ahmed Tidiane Ba def na ko. waaw moom def na ko. mais tamit comme tamit on a recensé beaucoup de jeunes. comme tey Médina longopen yi fi nekk yëpp ñun xam nañ leen parce que ñun bu ñuy liggéey. dañuy liggéey surtout ci longopen yi dañuy jàppale tamit flagrant délit ñu def ay 1 mois 2 mois 3 mois mais longopen yi ñoo gën a. ñoom ñooy priorité ku tëdd ay partir de 3 ans 4 ans 5 ans 6 ans 10 ans 15 ans 20 ans ñoo war a gën a mën a jàppale. ñooñu ñëpp comme Médina xam nañ ñi ci nekk am nañ ñam suñu mbokk yoo xamante ne ñu ci ay banlieue bi ñu ngi ci ba ci région yi ba ci ay côté Koutal xam nañ ci leen ñooñu tam ñu ngi ciy liggéey. instant bi am na ñu ci bëri génn nañu ñu ngi ñuy tendre la main pour ay affaire de emploi pour ñu am fu ñu liggéeyee. mais tamit ñu ngi koy coacher mais ba léegi tam amaguñu les moyens. voilà ngeen lancé mouvement bi mu yemoon Médina est-ce que tamit am nga yeneen cellules yoo xam ne def ngeen ko lu ci mel ni Colobane Fass dugg ci yeneen région yooyu pour mouvement bi gën a étendre gën a mën a jàppale ñeneen ñi nga xam ni dañ dugg foo xam ngaadu seen coobare wala ndogalu yàlla dugal leen foofu tamit. waaw parce que tamit mouvement bi tamit boo xoolee ñu ngi liggéey ci loolu. tey boo xoolee tam mouvement bi ñu ngi liggéey ci loolu ñu ngi ciy liggéey comme Médina Fass di liggéey ci banlieue bi di liggéey ci ay Pikine Thiaroye Yeumbeul ba ci région yi. fii ba Kaolack ba Casamance fépp maanaam Sénégal la ñu bëgg a wër mais loolu dafa laaj moyen. parce que instant bi tam di lancer wàllu appel comme tey benn avocat la ñu yor moo porté juridiquement pour jàppale ñi nga xamante ne ñoo nekk ci côté maître Iba Mar. loolu yombul moom day ñëw di ci jàpp ñoom ñëpp mënu leen plaidel. comme instant bi dañuy mujjee nekk Dakar def fi suñu base. surtout Médina ak comme ci yenn ay Pikine Thiaroye Guédiawaye yenn ñi nga xamante ne dañu am problème. boo ñëwee wax ñu ko ñu jàppale la àtte la gratuite. doo fay dara. mais tamit di lancer wàllu appel tam bépp homme de droit bépp homme de juridique boo xamante ne am nga tamit yéene pour jàpp si association di def social boo ñu contacter ñu woo la nga ñëw tamit di jàppale gars yi. ak jigéen ñi tamit bu leen fàtte tamit ci leen bokk tamit avec les boutiques de droit ak les femmes juristes ak yooyu yëpp tamit bu ñu fàtte tamit détention jigéen ñi tamit am na ñu ciy téye. waaw jigéen ñi am na ñu ciy téye. tout récemment ñun dem nañu ba prison camp pénal yóbbu fa ay dons Cheikh Ahmed Tidiane Ba dem na fa yóbbu fa ay dons seet si jigéen ñi. def nañ loolu même jigéen ñi fu mu nekk nii ñu ngi ciy créé am ñu ngi jéem a créé benn salon de coiffure boo xamante ne dañ ci jël jigéen ñi nga xamante ne dañoo génn prison di leen fa jàngal ay traite defal leen formation bàyyi leen ñu ngi ciy liggéey mais ba léegi moyen ñoo si nekkul même nii am na ay jigéen yoo xamante ne dañoo tëdd longue peine nekk ay étudiante génn nañu ñu ngi may contacter mais amuñu kenn ku leen jàppale. xam nga affaire yi tamit benn loxo kese day metti ñu ngi tendre la main bépp autorité. képp ku ci mën jàpp même am de droit am juridique boo ci mënee jàpp nga ñëw jàpp ci. parce que affaire de Sénégal la benn avocat mënul piloter lépp. association bi daal boo xoolee première partie bi. nan la ñuy fexee pour nit bañ a dem kaso. deuxième partie bi nan la ñuy fexee boo demee kaso ñu réinsérer la taxaw la sur le plan juridique. troisième partie boo génnee nu lay fexee ba réinsérer la delloo ci société bi.
fexe ba intégré la nga bañ a delluwaat. association bi dañ ko diviser en 3 parties. ci loolu lay def loolu rafet na vraiment tamit kon mu leeral ak ñoom organisé wu nan xanaa damay tourner rek sama droite ci Bello maam ñoom fenn tuuti rek fu ñu taxaw tamit pour suñu internet yi déglu ko pour xale yi ñuy seetaan tamit mun a xam les conditions de vie en prison dugg nga prison yàlla dogalu yàlla dugal la fa nan la demee foofu pour su ko defee nit ñi mun ko xam sax war a mun ci def attention. waaw loolu moom lu ñuy mën a wax la te du jeex. ndax yaakaar naa ñu bari génn nañ wax nañ ci condition de vie yi am si prison yi. mais prison bu nekk ak réalité am. li nekk 100 mètres bokkul ak li nekk camp pénal. li nekk camp pénal yow fan nga ci nekkoon. donc man def naa 100 mètres. def yàgg nga fa tu vois def naa camp pénal. tu vois lu ci mel ni Koutal moom. donc mooy fa Koutal mooy laas. Koutal moo nekk fan Koutal mën nga ñu wax. Koutal mu ngi nekk Kaolack. ok ak tàngaayu Kaolack bi. waaw mu ngi nekk Kaolack booy xool presque Koutal Gambie la gën a jege ka Sénégal. ok tey jii si àll bi la nekk sori na trop. maanaam boo fa nekkee détenu sax da ngay dem ba fàtte Sénégal. ok parce que pour nga gis sa mbokk bu la seet si nit mënul jóge fii Dakar di dem ba Koutal di yóbbu añ wala reer wala ndékki. yaa ngi abandonné à toi-même. waaw donc waa Koutal mooy lancé wàlla appel. ñoom dañu soxla li nga xamante ni mooy comme liberté conditionnelle yi gëj na fa wàcc yaa may dégg réduction de peine yi gëj na fa wàcc. yaa may dégg am na fa ay longue peine yi nga xamante ni boobu ba tey ñu ngi fa di sàkku ndimbal. yaa may dégg si état yaa may dégg bu baax a baax parce que Koutal booy xool tey jii tëdd bi foofu lekk gi nan la demee foofu. waaw lekku kaso moom. dee ko dégg rek. mais ala kulli aal moom kaso moom sa añ kopp ceeb la. mais est-ce que am na VIP comme fii li naan espace VIP comme fii nii 100 mètres li nga fay yenn autorités yi. politiciens yi nga xam ni dugal leen nga xam ni seen chambre yoo xam y a moins de monde. waaw mais si day am mënut a ñàkk. parce que moom yàlla moo sàkkee noonu àdduna quoi. fépp foo dem rek. ñëpp mënuñu bokk yem. muy 100 mètres du beneen prison. fépp foo dem am na parti yi nga xamante ni. c'est pour les gens politiques. les hommes politiques ñoom bu ñu ñëwee fa la ñuy nekk. mais par rapport ak comme gars yi nii bu ñu nekkee da ngay gis 200 wala 250 personnes si benn néeg dañuy entassé wu loolu réalité la dëgg la dañuy paqueté wu. da ngay gis gars yi dañuy toog nii suba wala guddi gi dañuy toog nii ba fajar. maintenant oui trop da ngay gis ku toog nelaw ba daanu si kaw ñu nekk si suuf. parce que booy xool am na ñoo xam ne tey jii loolu am na si ay mort parce que des fois loolu comme kaso dàmbaloo la ñii fii la ñuy tëdd ñii ñoo leen tiim. des fois da ngay gis ñu nekk si kaw xeex. paquetage bi nii si kaw ñu nekk si suuf. tout récemment am na booy boo xam ne dañu daanu si biiram fa la yem fa la dee woy xaaju guddi la gars yi xeex dal ci kawam parce que ñu ngi tëdd bu métti ndax lan kaso bi moo bari ay nit kaso bi dafa dem ba jël la nga xamante foofu 100 mètres warul dépasser 600 personnes au maximum 100 mètres dafay dem ba 3000 3400 3500 personnes. c'est trop. yaa may dégg booy génn cours 2 heures de temps ngay am cours matin te boo génnee cours tey suba ngay génnaat cours. yaa may dégg. maanaam boo gisee loolu yëpp mooy lan ni ñuy dugalee gars yi prison moo métti. benn juin 11 personnes. benn paquet 30 personnes. ñëppay dem. mandat de dépôt dafa yomb. waaw mandat de dépôt tey jii nii dara day xew fii nii lamb mun na fi am. manifestation bu ndaw manifestation ñuy def ba dem. yow nga génn sa kër di doxantu ñu jàpp la. ok est-ce que kon jarul tam ñuy xoolaat condition tamit. yenn détention flagrant délit war nañ ko mën a xoolaat daal ci yu ndaw yooyu. mais lu am solo la. parce que nekkul tey jii nit lu am rek da ngay jàpp yóbbu prison du lu nit war a xam si lu teel. nit war na am chance amaat chance. ba 3 sax 4 fois. même boo ko fa dugalee sax am na chance pour nga bàyyi ko. parce que prison du yëfu nit sa néeg rek yow boo fa tëjoo suba ba ngoon bu la fa tëjee 2 jours dalay amerder waxatuma la prison quoi nga war fa nekk in life. tey jii am na ñoo xam ñu ngi fa ay 15 ans ñu ngi seen ay 12 ans donc détention wala détention préventive di xaar jugement. boobu ba tey ok xanaa dinaa ñëwaat ci yow tuuti Papis lan nga ñu mën a wax yow nga jaar prison yàlla dafa ndogal yàlla dugaloon la fa nga jaar 100 mètres yan condition moo am foofu carrément. waaw xam nga prison moom 100 mètres moom condition yi fa am moom dafa doy waar. 100 mètres xam nañ ko quoi 100 mètres nekk na kaso boo xamante ne. dafa dépassé dafa jéggi dayoo. 100 mètres boo xoolee. comme ni ko Bello waxee rek 100 mètres 600 personnes la doon jël mu doon mën ay 3500 personnes loolu c'est du jamais vu. boo xoolee chambre 9 3 9 10 3 4 day fees ba léegi nit ñi dañuy toog ba fajar rang bi man la sam waay douche yi 250 personnes ñu bokk ñaari douche moo fa am benn douche bi pour sangu la beneen douche bi pour dem toilette
tey boo ñëwee rang 250 personnes ki day nekk premier ki nekk 30e ki nekk 50e ki nekk 120e da ngay rang tey si 9h suba si 10h si la sa rang di yegg c'est l'enfer nit ñi dañuy toog di xëm boo xoolee néeg bi day fees ba guddi gi chef de chambre du ñu xam ni ñuy placé. en tout cas condition yi métti la 100 mètres dafa fees ba nit ñi dañuy tëdd nit ñi dañuy bu ñu fóotee si suuf la ñuy weer. ndax kaso bu fees amul sax ligne. di lancer wàlla appel tam am na suñu benn boy bu fa nekk moom sax dëkkul Medina Mame Mor Ndiaye. def na fa plus de 11 ans kenn attewu ko. sur la longue détention préventive. loolu kon daf ñuy may bés ñu dugg ci longue détention préventive yi nga xam ne parfois ñoo xam ne dañ leen fay dugal fàtte leen fa. waaw mais kooku nee nañ sax justice tam di lancer appel au ministre de la justice Ismaïla Madior Fall nee na Mame Mor kayitam dafa réer mais 11 ans de détention amul fenn ci monde bi Sénégal rek la am ñu ne Mame Mor sax kayitam dafa réer def na fa 11 ans kenn attewu ko ñu naan nag di lancer appel au ministre de la justice. di lancer appel tam juge yi nekk cabinet tribunal ñu jëm koo jàppale bàyyi ko. 100 mètres ngay gis nit bu def 6 ans de prévention ñu atte la te duñ la sax bàyyi mu nekk ay kaso bu metti nekk ay kaso boo xamante ne tamit doo comprendre 100 mètres dafa jéggi dayoo. boo génnee cours. boo génnee cours. 9h midi ngay dugg boo génnee suba si 3h la. soo génnee soo génnee cours 9h ba midi soo génnaatee suba ngay génnaat. suba si 3h. boo nekkee lu si mel ni 2e secteur boo génnee cours fa ngay yam visite wala infirmerie moo la génnee boo demee nekkee 3e secteur fa ngay yam te couloir boobu matul 120 mètres dundu bu couloir bu sew la gars yi li ñuy daj biir 100 mètres esclave daju ko si kaw suuf. am na boo yoo xamante ne non dañuy taxaw ba fajar. man je me rappelle Moustapha Cissé Lo fekk na ma 100 mètres ñëw xool chambre 4 ndax xaw na carrément man samay ginaar sax du ñu tëddee nii ndax kaso bu fees. 100 mètres moom lu fa gars yi di daj. buñ ko wane woon wala président Macky Sall génn dox ak tànkam dugg fa guddi kon waa dëkk bi dañuy génn di marche di dox 100 mètres li fa gars yi di dund c'est l'enfer espace VIP bi mooy am na 100 mètres day am comme ni ko Bello waxee prison espace VIP day am mais ñi nga xamante ne c'est des hommes politiques bu ñu ñëwee ñoom dañ leen di dugal si néeg yu neex néeg yoo xamante ne day am lal am télé am lépp ñun baadoolo yi nag la ñuy jël dugal ñu si néeg yi nga xamante ne mooy ngunu ginaar yi ñu fa la ñuy dugal ñun baadoo lay. c'est trop. waaw maanaam am na si ñoo xamante ne yenn homme politique yi nga xamante ne dañ def détournement du dernier public ñoom sax duñu sax jege sax fi prisonniers yi nekk ñoom dañ leen nekk spécial ñoom VIP la ñuy def. te pourtant détournement du dernier public moo gën a nekk crime comme li booy def loolu rey nit la. crime financier ay milliards nga jël lekk nga jël détourné ay milliards yi nga xamante ne sénégalais yi ñoo ko moom loolu rey nga ñaata nit. te kat parfois koo xam ne benn juin lañ ko jàppee. pourquoi benn juin lañ ko jàppee. waaye kooku moom day toog ba fajar yow ku def détournement du dernier public yow ñu utal le VIP. kii sàcc benn téléphone bu ndaw ñu jàpp benn téléphone day taxaw ba fajar. te pourtant mandat dépôt sa mandat dépôt. gars dañu war a jël nit ñëpp ñu yamale leen même pied même égalité. kuy autorité nga dem autorité ko ci biti sa xaj. ok voilà. ok toujours nag ça se paye si baadoolo yi. xam naa dinañ si ñëwaat Bello ngay dugg prison souvent. ñëw toog yàgg fa def fa 5 ans 6 ans. ñu juge la wala ne dañoo juumun erreur judiciaire la bàyyi la nga dem. loolu noo ko mën a jàngate parfois nga def 5 ans détention préventive ñu xëy suba ne la te acquitté nañ la dafa woon dara. waaw xam nga loolu tey jii lu ñëpp teg seen bët ne tekk la ndax bari na fi trop te du jeex. man j'en ai vécu man dund naa ko Papis mii dund na loolu. yaa ngi may dégg. da ngay tëdd kaso ay at yu bari. ndogal dugal la fa. waaw ndogal dugal la fa tey jii nga def 9 ans ñu àtte la tëj la 5 ans mais yeneen 3 ans yi wala yeneen 4 ans yi anamu yaa ngi may dégg maanaam. gars yi ñu ngi ñuy teg la nga xamante ni tey jii maanaam teguñu ko seen bopp teguñu ko seen i doom démb rek maa ngi doon waxtaan ak sama benn copain ma ne ko xam naa daal ñun daal ni ma ko jàppee mooy société bi daal ñun dañu complété rek pour nit ñi mën a mat quoi mais ñun duñ ci dara quoi. mais nga yaakaar ni loolu lan moo si solution. jéem a def ay jugement yu gaaw wala jéem a. non si solution mooy même waa 100 mètres. man dañ may woo y a les vieux surtout ay mag yu bejaaw. ñu ngi 100 mètres 70 ans mu ngi 100 mètres lafañ mu ngi 100 mètres gumba mu ngi 100 mètres lu garaaw laa lay wax de ay nit yoo xam ne ànduñu ak seen xel ñu ngi 100 mètres ñoo xam ne yow même yow boo fa demoon yow di nga laaj sa bopp ban juge moo war a signaloo kii mandat dépôt ñoo xam ne ànduñu ak seen ils ne sont pas sains du si xel du ci lenn dof carrément gumba carrément am na 100 mètres barki laa ilaha illallah lafañ buy watatu am na 100 mètres lafañ laa wax bu yor puus-puus
ñu ne dañ ko jàppee pour lan agression lafañ bi yor pousse-pousse kan la mun agressé dëgg barke alquranu karim mu ngi chambre 24 ki ma lay wax billaahi wallaahi rawal yaa may dégg ñoom lu ñuy jooytu mooy comme tey jii nii man li ñu may wax ñoom si téléphone mooy chambre 5 mooy cabine 5 5e cabine 6e cabine 7e cabine ay jigéen ñoo fa nekk yaa ngi may dégg te woowuñu gars yi maanaam 5e cabine 6e cabine 7e cabine ñi fa nekk ñëpp ñu ngi jooy 100 mètres ñoo ëpp biir 100 mètres ñëpp même chose ku ma si woo woy Fall 5e cabine benn jigéen moo fa nekk benn gel bi du woo kenn woy 6e cabine benn gel moo fa nekk du woo kenn 7e cabine tamit jigéen moo ko yor du woo kenn maanaam ñooñu cabine yooyu ñu yor ñu ngi 100 mètres bari ba tey ñi def nañ 2 ans kenn enquête leen kenn woowu la laaj loolu amul depuis nga ñëw rentré parce que boo rentré juge bi loolu woy lan moo la fi indi nga ne ko woy man dañ ma toppee woon portable mu ne la ok signal naa la woo signal naa la woo boobu da ngay dem tëdd 2 ans duñ la woo kon war nañ mën a xoolaat enquête de police yi déjà d'abord enquêteur li ñuy indi PV yi parfois ñu signaloo ko ci condition yoo xam ni doy na waar wala ñu contraindre la nga signé ko nga dem juge bi mu taxaw nga expliqué ko moom mu defal la mandat de dépôt alors que ñoom ñu ngi toog seen bureau rek te toog sa bureau sol sa cravate nit ki yóbbul ko mandat de dépôt te xamoo li nga koy yàqal loolu tam war nañ ko mën a xoolaat ministère de la justice war nañ ko mën a xoolaat ministère de l'intérieur war na mën a xoolaat tamit yooyu waaw vraiment lu wér ngay wax parce que ministre de la justice en personne man ñëw na prison fekk ma fa je lui ai dit ça nee naa ko li njëkk mooy policiers yi buñ jàppee gars yi ak li leen di defaral parce que tamit dañuy waxante dëgg nekkul ñëpp a jub nekkul ñëpp a jug dañ koy wax te dee nekkul policiers yi bu ñu nekkee 100 nekkul 100 policiers yëpp a jug am na si ñoo xam tey boo demee dañuy waslu ak wala mandat de dépôt wala sax kii sax dañ lay defal ça dépend de leur humeur non dañ lay defal la nga xamante ni xamuloo ko man li ma lay wax du deñ wala gën a ça dépend si seen dara day xew fii léegi comme tey jii fii mun na am agression démb ak barki démb tey ma ñëw fi toog man mii police di ronde jàpp ma xool xam ne kii masa def prison masoon na am problème nangam ñu ne wooy kon moom la agression yi moom la kon tey dañ la yóbbu di la laaj loo xam ne doo ko tontu illaa yow ma dina abadam yow da ngay yàgg doy na waar Bello vraiment lii am ci prison yi doy na waar trop aux autorités war nañ mën a xoolaat prison yi parce que tamit ñoo xam ay erreurs judiciaires moo fa dugal ay nit foofu prison nit ku bon dugg ay nit ñu baax ñoo fa dugg war nañ mën a gën a yokk prison yi wala mën a xoolaat mandat de dépôt yi wala mën a xam enquête tamit tribunal yi PV yi ñuy signé tam war nañ ko mën a xoolaat xanaa damay tourner rek si Papis nga def prison ba pare xaaral waaw ok waaw gis nga li Bello wax laay expliqué la victime erreur judiciaire yi man victime erreur judiciaire su ma ko déggee sama bopp laa xalaat man victime erreur judiciaire maa takk seen capitaine man rek victime erreur judiciaire laa man perte naa mun nan xam nu mu demee ka non man perte naa ay at biir 100 mètres problème mu xeex moo mu fa yóbbuwoon ma préventionné si xeex moo la dugaloon si benn nit moo jàpp sama gel violé ko ma jàpp ko moom sama gel ñoo ma ko ma dem maire dem gàlleem dem police def sama plainte dem gàlleem xeex ak waa ji jàpp ko indi ko problème jël agressé ko jël mooningam jël lépp maanaam dañ ma téye parce que dama fajal sama bopp ok bàyyi woo yoon fajal la yóbbu ma central ok ma dem tëje fa commissaire Sankaré mu chargé ma defal ma association de malfaiteurs vol en réunion bindal ma lu ne ma dem 100 mètres ñu jox ma premier ñu njëkk ma jox payitu parquet correctionnel ma demaat ba ci biir boobu sax Bello fekk na ko fa ñoo bokkoon nekk ñu jox ma payitu correctionnel ma demaat ba ci biir ñu joxaat ma kayitu cour d'assises kon ci ma loolu dem taxaw est-ce que tamit loolu li ki la yóbbu tribunal est-ce que moom tamit comme viol est-ce que tamit yoon topp na ko après ci dara moom tamit non kooku dañ ko jël tegee ko ne la man boobu ñu ngi may jël parce que ri laa nekkoon maak ñoom Bello ñooy ànd ñu ngi doon yëngal dëkk bi rek ñu mere ñu boobu jàpp nañ sama gars yëpp man rek maa fi defoon ñu xam ne man pam quoi que Papis bandi la rek bëgg nañu jàpp mun ñu jàpp même man ak ay Bello ñun suñu coow yu bëri ay xeex ñu yóbbu kaso alors que man bu Medina laa juddoo laa màggee nit mosul taxaw sama yaay na ko Papis moo sàcc Bello noonu coow gars yi ñun xam nga ñun gars yi dañuy jaawale révolutionnaire ak non dañuy jàkkaar révolutionnaire ak bandi ñun duñu ay bandi ñun ay révolutionnaire la ñu ñun ñoo gën a garaaw sax bandi mais bu ñu nekkee 100 mètres sax dañ fa doon révolté yàlla jàppale ma dem taxaw chambre criminelle jox ma kayitu cour d'assises xam nga juge yi ñoom ay borom xam-xam la ñu ñoom dañoo jàng ñoom toppatoo ñu 100 mètres def nga fa 10 ans wala 17 ans ñëwoo comme ni ko Bello di waxee cabinet yi ñoom ñoo yor enquête yi mais cour d'assises dañuy àtte normal buñ la baree bàyyi dañ lay bàyyi buñ la naree tëj dañ lay tëj man ma ñëw taxaw ñu tëj ma 3 ans ma perte fa ñaata at ñaata nga alors que ñaata nga boo génnee dañ la naan jëlal say bagage Papis nga génn ñu la demal nga dem ñu sànni la ci mën naa xam ñaata at nga fa def avant ñu lay juger 6 ans 4 mois la préventionné
te boobu sax mutinerie bi moo tax ñu àtte ma parce que grève la dañu grève yëngal la longue détention préventive si la ñu dindee chambre criminelle si lañ dindee cour d'assises indi chambre criminelle si la ñu reyee ba Ibrahima Mbow dóor ko ay balu pistolet dóor fa yenn gars yi balu bët dañ ma ne génnal ma génn ñu ne ma demal man gis naa ko préventionné 6 ans ñu tëj ko 6 mois Bello gis na ko gis nañ ko préventionné bàyyi la noonu nga dem alors que yoon sax waroon na la mun a mais loolu yëpp système de mandat dépôt yi maanaam cabinet d'instruction yi da ngay gis benn cabinet bu yor 100 dossiers cabinet yi dossiers yooyu ñu gis ñu teg noonu non ñun wóolu nañu suñu justice su réew nous sommes des sénégalais tribunal bi ñi fa nekk dañoo jàng juge ils sont capables mais système bi moo baaxul le système bi ñuy jéem a teg système de mandat dépôt yi baaxul comme affaire problème mu victime yamba ji drogue da ngay gis koo xamante ne day ñuy jàpp ak nit ak drogue mu ne la maam moom yamba ji am ñeneen ñu si àndoon ku ñu jàpp ak benn paquet kii ñu jàpp ak benn libre mais ñooñ dañuy mujjee xaar jugement te bu ñu demee jugement dañuy àtte normal coupable la ñuy tëj ñooñ ñu bàyyi leen kenn du la dédommagé dañ lay sànni ci mbedd bi loolu nag mooy tax après booy di mujjee nekk rancunier yaa ngi dégg génnaat yor ay jaase ak ay paaka def di agressé yi parce que mënuñu la tëj 6 ans wala 10 ans sa sëy tas sa jabar bàyyi la amatoo loo lekk amatoo loo naan nga génn fekk sa gàlle ma bëgg dugg foofu benn point sax si loolu ba nga dugg génn est-ce que tamit ak stigmatisation bi nan lay demee parfois mën nga dugg nit ñi dina daw wala nit ñi dëkkal la foo dëkkul ba nga xam ne yow da nga naan fii man sax man faaleetuma damay génn duggi waat xam nga tey prison tey Sénégal gars dañu jël prison daf ko benn image boo xamante ne c'est faux prison joomul kenn man dem naa kaso xeex moo ma fa yóbbu dama dem fajal sam bopp Bello dem na kaso tëdd na longo pen xeex moo ko fa yóbbu te dañ ko tooñ man dañ ma tooñ am na ñoo xamante ne nag dañoo def lu rëy am na ñoo xam ne dañoo def lu bon mais nit ki il faut savoir réinsérer réintégrer nit ki bu ñu la bàyyi nga génne kaso yaa am sa jomu bopp am sa fulla gëm sa bopp xam ne yow doomu nit ku baax nga. et puis société bi tamit war na mun a nangu tamit ñi baax dinañ la jàppale ñi nga xamante ne baaxul duñ la jàppale foo dem am na ñu baax am na ñu bon waaw yow tam nga am sa jom xam ne garde bi lay garde gënu la juge bi lay àtte gënu la citoyen nga xam nga di lancer appel tam au président Macky Sall di ko xamal ni carrément ministre de la justice Ismaïla Madior Fall dañu war a dédommager victime erreur judiciaire dañoo bëri Sénégal bu matee 15 millions habitants 7 millions yëpp c'est des victimes erreur judiciaire la noonu la demee ok Bello ok Papis léegi xam naa rek loolu benn brèche la benn entreprenariat bu nañ ubbi rek tam di wax les conditions de vie carcérale ak les longues détentions préventives ak stigmatisation yi